Ndeye Ndack man la Adama yow génnal ci politique bi ngay wax rek li ngay wax xamoo ci dara ngay tarale rek. salaamaaleykum Ada na nga def yaa ngi ci jàmm dèjà da ngay nuyoo da ngay naan salaamaaleykum ba pare bala nga naan Ndeye Ndack parce que maa ngi yow mosuñu wax xamante wuñu du dëgg kon koo xamante ni miinoo ko booy wax moom téléphone da nga koy nuyu ba pare nga soog a wax leneen yow yaa ngi wax ci loo xamante ni danga sa xam dara kenn dalaa wax dara yow kenn nekkal ci li nga nekk ma nekk ci li ma nekk am déet nit koo xamul ko boo ko miinul doo ko ñëw di dugg sarax comme si maak yow ñoo añu ñëw démb wala waxuma dëgg. ba pare ay waxu tararari man séquma ko yow comprendre nga nit ki da nga am approche boo xamante ne boo ko xamul nun ngay waxee ak moom ay tararari machin comme si maak yow ñoo màggandoo xamante bugguma yooyu lii laa gën a bañ sama àddina koo xam ne da ngay ñëw bëgg maa ñuuxu yareet faut arrêter ça s'il te plaît voilà s'il te plaît nañ waxante dëgg. yaa ngi ci internet bi di tarara yi rek di wax Macky Sall lii Macky Sall laa Ousmane Sonko li ngay wax xamoo ci dara météo soo tus loolu laa la wax ngay dof lu nii man faale wu ma la de sa tarara yooyu ak ñi ngay wax dafa foo ko yemale de ngay dof lu noonu naan ay tarara rek yooyu toppal fële. yow da ngaa war a maandu ci affaire yi xamoo dara nu mu demee Sonko kattu naa kattul fekke woo ko moo ñam wala ñamul fekke woo ko nekkoo fa woon sa yónnewu ci xamoo nu mu demee comprendre nga. bis bu jot coow am mosoo génn tey nga dégg xaw ma ko ruux ba nga génn di duur rek da ngeen di bàyyi yéen tamit seen hypocrite ak seen foo yi ngeen nekkee toppal fële waay. xam nga man fi may woo man duma dafa fekk dangay wax ak sa nawle fi may woo duma dafa fekk li ngay def ni yëpp maa la ko dàq waaye fi may woo bu soobee yàlla duma la fa fekk te bul ragal ni am nga benn maqaamati man ba ma lay jël di la bloqué su ma la bloqué rek dafa fekk man la neex est-ce que comprendre nga li ma lay bëgg a wax kon fi nga ma waxee moom laa lay tontuwaat faut arrêter man li ngay def ni yëngalu ma ay saaga nday ay toj machin tout ça faut arrêter yii yëngalu ma faut arrêter xoolaatal sa bopp delloo sa xel man ci li ngay wax nii man dama am force tranquille ku ma bëggul nga yëngal ma doo ma yëngal faut arrêter fi nga ma messager laa lay tontoo quand même yow yaay kan ba ma lay bloqué yow man boo amee loo xam ne ñor na la dangay ñëw toog ñu jàkkaarloo ñu toog ñu débat ñu waxtaan comme des gens civilisés mais pas ay sànnante wax ay internet machin tout ça commencé wu ma ko te du yow laa koy commencé faut arrêter quand même du dëgg voilà bonne soirée. yow kattal sa ndey laa wax comprendre ma tuunu ndeyam Ndeye Ndack kattal sa ndey boo fi waxaatee loo maîtrise wul dinaa génn def vidéo Dakar sa ndey maa la gën a dof fuuf boo fi waxaatee loo maîtrise wul naa génn toj sa lëfal ndey foofu laa yem. dama ne la kattal sa ndey wax loo maîtrise laa wax li ngay wax naan Ousmane Sonko moo kii Adji Sarr katt ko kat xamoo ci dara lëfal ndeyam xamoo ko ci li ngay wax te jël ndeyu sa gimiñ gi boobu ba tey foo nekkoon katt ya xam nga katt yi kañ la Covid boobu ba tey fan nga ne woon boo génne tey wax naa laax sa data ndey foofu laa yem. sëñ bi nit dangay am yar ay toppal fële machin danga koy wax ñi nga xamante ne ñoom nga nàmpa dool wala nga foowandool wala say morom koo faalewul faalewu la mais attends koo faalewul ni di nga jël sa téléphone di ko woo mais faut arrêter nit dangay am yar sa tëlli gi machin loolu du àddina te guuxum soow nag kenn du ci wóopal maa la ko dàq foog mais dama la ne nit même boo leen bokkul conviction war ngeen mën a sax sikki càmm àddina dangay ànd ak dal est-ce que yaa ngi may dégg doo sama mag duma sa rakk bokkuñ dara kon dangay am yar ci nit àddina nag bu la jayee ba ngay toog di telli lii jël sa loxo bi di ko dóor mu ngi ñëw damaa bëgg nga régler ay toppal fële machin tout ça c'est pas bien jël naa sama temps tontu la comprendre nga wax ak yow déggoo kon ça veut dire que yow dafa mel ni yow sa xel mi leneen na ci nekk mais faut arrêter bu la àddina jay ba ngay def sa yii amul sens faut arrêter man ci yi ngay woon maa la ko dàq fop mais da nga fekk heure bi sax samay dal jeex ma toog liggéey ba sonn wàcc kon nit da ngay am respect s'il te plaît il faut arrêter nii kenn du ko waxee amal cër ci nit quand même. doo mbaam doo xaj doo je sais pas moi mais nit nga mais comporte-toi comme un humain yow lu la dal